bismillahi rahmaani rahim. barke borom Tuuba. salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi ñëwaat fii ci seen Muna TV di sàkku rek ku ciy jariñu rek nga laabireenu abonné ci chaîne bi ndax ñu mën a gën a jëm ca kanam barkeb Sëñ Tuuba. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbi wa sallama. lii mooy téere bi tudd mujjug jamono. aw na ko yaa mu'inu wa bika nasta'iinu. fii nu toll ku ne xam na ni ñi ngi ci mujjug jamono. dara baaxatut, daanaka looy gis seytaane moo ko jiite. looy wax mu dugg ca, looy def mu dugg ca, kenn xamul nan ngay def. ñëpp a ngi wër di laaj loo xam ni kenn mënu koo saafara, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam moo waxoon ni jamono ju dikkati mooy yées jamono ju ko jiitu. boo demee ci saxiixul Buxaari danga ko gis. léegi ñëpp ñoo tawat, ñun ñii di wax ak a jéem a jubal ñoo gën a tawat ñëpp. foo dem la nga fay fekk mooy li nekk fépp. kenn nekkatul di wax ni lenn lu dul luy jëmale koom-koomu àdduna. maa uridu minhum min rizqin. xel yëpp muur na, xol yëpp fatt na. li ñuy gis, li ñuy dégg, li ñuy wax lenn dëppoowu ceeg ak bëgguk sunu borom. xalaas ku xëy balaa gontu def ci bàkkaar loo xam ni xajul ci ay kayit. ñëpp maase naan sunu borom bari na yërmande, ku ànd ak sëriñ bi mucc na. naka pexe? kenn mënta wax ni dañoo war a dellu mel ne noonee saxaaba ya meloon radiyallahu taala anhum, wala ñu mel ne noonee ña toppoon sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaar lahu meloon. ci sama xalaat bopp day mel ne kenn wërta wax loolu. kenn wërta nekk itam di lim ak a topp yàqu-yàquy jamono ji, ndax day yokk bis bu set. noonu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam waxee. li ma yaakaar ni noonu moo ciy musle mooy ñu dellu ca loolee yonent bi waxoon ci mujjug jamono sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam, ak la sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu waxoon ca mujjug jamono. lan la yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama dane woon, bu ngeen ci yeggee da ngeen di toog fi benn barab di roy ñenn ña nga xam ni ñoo nekk ca la leen war, ñoo nekk ca la leen wóor ni aw yoon la. te bu boobaa danañu néew lool ba ñu mën leen a wàññi ci ay baaraam. li waral toog du mën a ñàkk ci mujjug jamono mooy foo xool gis loo wërta gis, foo dem fekk fa loo wërta fekk. sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na jamono ngi ñëw joo xam ni la leen cey musle danaa leen ko wax. yéen ñii fi ne ragal yàlla te jaamu ko, nangoo liggéey te ñemeg wéet, néew bëgg te bari muñ siiw na. kon mel na ne li ñu war ñu def ko mooy xool yii mooy lan ak nan lañu koy dundee. ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy bàyyi li muy tere. li muy tere nag bari na lool. bokk na ca fen ak jëw ak déglu ko ak rambaaj ak fo ak caaxaan ak bàyyi julli ak topp nit ci lu dul dëgg, ak topp nit ci lu dul ak bëggam moom sunu borom, ak bañ a jàng ba xam ay ndigal yàlla sunu borom subhanahu wa taala. te yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy topp, te muy topp li mu digle kem kàttanam.
bokk na ci li muy digle julli ak jàpp ak bañ a nax kenn ak farlu ci jàng alquran ak zikar te mel na ni amul zikar su gën a màgg fa moom fi mu ne xasiday xaritam ba sëriñ Tuubaa xaadalohu laahu maxtaar lahu. liggéey nag maa ngi leeral bi ci gën fii nu toll mooy jàngale alquran ñu lay fay, ndax li ëpp ci liggéey yi léegi da ngay gis ay xàq yu bari da ciy aju boo ko sellalul, te néew na kuy sellal. nañuy def lu ñu man ci jàngale alquran ak xam-xam, ku ko mënul itam liggéey ba mu man liggéey bu mu mën a nekk na koy sellal te moytu xàq koo ameel xàq danga ko fay ëllëg. li tax mu am solo wéet li tax mu am solo day néewal say bàkkaar. kuy jaxasoo faw mu jëw walla mu déglu ko walla mu wax lu rëy loo xam ni waru koo wax walla mu déglu ko. ku ko man boo amul benn soxla del toog, dana tax nga mën a lu bari ci jaamu yàlla yi. ku dul toog du mën a sottal lu bari ci jaamu yàlla yi, te loolu képp moo tax sunu boroom binduñu. néewu bëgg nag mooy li jafe lool ci jamono jii te baax lool fi mu ne. yéeféer yi mbooleem li ñuy defar di ko yàqee diine dañu koy rafetal lool ba ku ko gis bëgg ko. loolu ñu lay wan ni am lu mel nii mooy dara te mooy daraja. bu fekkee néewal nga sag bëgg, loolu day mel ne yàqal la dana xaw a jafe lool, waaye boo baree ak bëgg yàqal la yomb lool. barik muñ nag mooy lépp, ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na muñ mooy benn xaajub diine. mbooleem yi ñu lay digal boo dul nangoo muñ doo ko gis te doo ko man. nañuy bàyyi xel ni àdduna du ab yamukaay, ab jaaruwaay la. nekkul itam fu lépp di leeree, déedéet ëllëg la lépp di leeree di lijjantikoo. man nag loolu mooy li ma xam ci jamono ci mujjug jamono, du leneen. yàlla nañu sunu boroom dimbali ci jamono jii ci barkeb sëriñ Tuubaa xaadallahu llaahu maxtaar lahu. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. foofu la yem.